jongante alxuraanul karim bi ñu doon amal ci àddina bi yëpp dañ ko doon amalee ci réewum Dubaï sénégalais bi nga xam ne moom moo jël deuxième di El Hadji Cheikh Dia dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba ak yeneen ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi ci concours national bi nga xam ne Sénico moom la doon amal mu jëm ci jongante alxuraanul karim te Moustapha Touré jiitu ci topp ci Ibrahima Khalil Lo ak Moustapha Dieng ak Serigne Modou Mbacke ñoom ñëpp dëkk ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba jàngee fi alxuraanul karim ñoom ñëpp ànd ak seeni encadreur ak seeni waajur ñu gàttandu leen fii ci Touba Mbacke Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides dalal leen waaye am mbégte lool ci performance yi nga xam ne réewum Sénégal def na ko ci jongante alxuraanul karim ci àddina bi waaye ci taxawaayu daara yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Touba Mbacke ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ba jongante yi nga xam ne am na ci biir réew mi dëkk bu sell bi di Touba ràññeeku ci bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacke moom Serigne Bassirou dalal leen fii ci résidence Khadim Rasoul ci altine ji dëppoog le 18 avril 2022 ci teewaayu kilifa yu takk lool ñu amal fi jotaay bu yaatu boo xam ne yëkkati nañ fa alxuraanul karim amal fay taalif waaye am kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nañ ko fi. bismillahi rahmaani rahim ma jóg béral cant gu siiw ndam yi nu xam du ndam lu néew nan àndandoog sun magi réew sargal si doomi daara yi jam nañu njog la ñëpp diir am nañu way wu dootu réer alhamdulillahi alxadir ndam ñëw na doomi daara yi yàlla nu sédde alxuraan nun lañu may naa si balaan nan maase kañ xalel yi daanaa ni doomi daara yi jël nañu ndam la wan Dubaay ak Abidjan Ndakaaru Njaay na ñëpp jóg nu maase waay sargal jaloore daara yi te alxuraan ji ay ndamam deful lu tuuti ci ñoñam ñëpp ko diir te noo ko jam jaaraama doomi daara yi daara sigil na Sénégal tey jii ci bépp capital waaye réew mi war nañoo fulaal ngir yàlla doomi daara yi jaloore am nañuy ñaloor jaloore yéen a am jaloor wallaahi yéen a sell mboor jaloore yaa ngi ci daara yi ku leen di sóoru daa wérul ku leen di dëkk daa wérul àddina yàgg naa cëral kàngami jiite daara yi sunuy xale lay dem biti réew sunuy xale yi dem biti réew lëmbe ko toj fa seeni géew jël ndam la indi dal di siiw kenn mën la mabbu daara yi sunuy xale yi dem biti réew lëmbe ko toj fa dal di géew jël ndam ya indi dal di siiw kenn mën la mabbu daara yi alaaji Seex Ja toj Dubaay mokkal ga yéem na yooyu gaay gone gu ndaw ci biiri baay jël ndam andil ko daara yi Cheikh Fallou Niass albaraka ndam lañ tegoon ci Afrika yaa ko ne cas du kii du ka andil ko réew meeg daara yi waa C3S loola ndam Cheikh Fallou sànqe moo ko jam mbindam ma yéem na ay kemam taaral na daayi daara yi waa Sénégal ñëbantare wërngal ba Moustapha Touré moo gàddu ndam la maa ngi ree kuy jiima noonu daara yi kon ndam yi teew ak ndam ye wéy yeyoo nañoo kañ ak a way te sant ñiy jël seeni may di xëpp doomi daara yi la footballeur yi doon yeyoo la dongo daara yi yeyoo mbaa lu ko moy danañ la yoo ndam la doomi daara yi ab kub gënul kaamil fi nun jogante nañ te jiitu nan na ngeen defaat na ngeen defoon état na geesu daara yi terrain yu yaay yi jombu leen millions yu rong yi jombu leen pare ba laane jombuleel dalal fa doomi daara yi raaya ngëñal yi ñoo ko jël jaaraama nee leen joo ko njël bur yàlla moo fasoo añal jàmbaar yi doomi daara yi yéen jiitu ngeen Malek Niger Dubaay di leen damoo ba keer yéen a ngi ca njoboxtal ya goor réew yëpp a ñeesun daara yi seen ndam yi tax na xol yi neex tey daara bég na ñëpp feex may ngeen nu mbég mu déeti jeex mbég maa ngi doomi daara yi Cheikh Mountakha yow ndokk yow ndam yëpp xëy na jëm fi yow yàlla na sa fan wi lawalaw yaay wéeru waayu daara yi Cheikh Mountakha yow ndokk yow ndam yëpp xëy na ñëw fi yow yàlla na sa fan wi lawalaw yaay wéeru waayu daara yi ban la amee ba fii nu tol ndam lun fi yóotu dal ko jël sa fan wi yàlla na nañ ko ful ngay jiite doomi daara yi faral taxaw Ahmadou Baas te sëlmalaat ci xayru naas te sant Cheikh Bamba mi daas sam xel ci sargal daara yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim inshallah ci daara yi ñëpp
dégg ko ñëpp xam li mu laaj li mu laaj rëy na lool mu jàng waaw li mu laaj rëy na lool daal war nañ koo xam ne ba ñëpp dégg ko waaye loolu moom ñëpp xam ko alhamdulilah daa wax ne rek lii mu demee nii ak lii nga wax ne ak lépp day lu ñu war a ñëpp war a xam laaj na émission laaj na tel laaj na lépp bañ xamee ko nii bañ xam ba mu leer ñëpp incha allah ñaari aay rek sëñ bi wala incha allah boobaa day soññ ñëpp day soññ ñëpp waaw day soññ ñëpp incha allah waaw moom it moo demoon Dubaï moo jël ñaareel bi ci àdduna sëpp أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلهنا آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين صدق الله العظيم. alhamdulilah dégg ngeen ko mu ne sëriñ bi bég na alhamdulilah fi sëriñ bi tegoon alxuraan kenn teg ko fi alhamdulilah moo tax lii lépp ndamama moo tax lii lépp ndamama te it incha allah ndam yi kanam rek la jëm incha allah ndam yi kanam rek la jëm alxuraan sa jiitu fa tabarakallah na yàlla def barke ci ñoom ñii ak njaboot gi ñëpp
bañ mën leen a gën a xiir ci boppam gën leen a xiir ci diine ci lislaam gën leen a xiir ci Sëriñ Tuubaa sax gën leen a sàmm gën leen a wéral yàgg leen lool ñu am fan gudd wànd ak wér ak kàttan buñ mën a sax dàkk ci liggéeyal alxuraan liggéey ci alxuraan liggéeyal ci sëriñ bi ndax sëriñ bi fa mu teg alxuraan kenn teg ko fa waaw fa mu ko àggale kenn xamu ko kenn àggale ko kon nag alhamdulilah rabbil alamin noo ngi santaat suñu borom mu booleeg sëriñ bi di gën a sant sëriñ bi ci moom moo nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg rawat na ci nag ci ndam yu yees yi peq nu am waaw tey lépp paggute fa mu juba boromam la kon loolu ndam luy tàmbali rek la waaye incha allahu kanam rek la jëm kon jërë ngeen jëf noo ngi sant waajur yi seen i waajur noo ngi sant ñi leen doon taxaw di leen jàngal noo ngi leen sant ñoom ñii itam ndax li diggante bii ñu am li ñu am lu ne xaj na lu ñu xajoon na ci sabab bu ne xajoon na ci waaw kon loolu lii di yéen suñu boom yéen suñu boom defal la waaye nag am nañ ci cër yàlla jox na leen ci cër waaw ndax nañu jóge woon jubalu ko ni taxaw ko ni suñu bopp def ci seen bopp def yitte ju toll na jigéen ji ñu taf ba am ci ndam lii ñu am loolu am nañ ci yàlla may jox na leen ci cër kon man dañoo sant yàlla bu baax a baax sant leen Sëriñ Tuubaa bu baax a baax sant seen i waajur sant ñi leen doon jàngal sant leen gërëm leen ñoom ci seen bopp noo ngi sant sëñ Ahmadou Bass itam ci tënk gi mu tënk ndam lu rëy lii nu am di ñaan itam nañ ko ubbil jotlikaay yi yëglikaay yi yeetekaay yi ñu ubbil ko bunt te may ko ci may ko ci ndigal ba xasida gi ñëpp mën ko gën a dégg gën a xam fu mu jëm gën a xam lu mu doon waaw gën ndax ñëpp gën a mën a sant waaw ci ndam li rëy di nu am ndam li tubaarkalla Sëñ Tuubaa itam moom alhamdulilah rabbil alamin tawfeexi Sénégal la ndax réew yi bari na lool te fii la feeñ kon nag Sénégal gépp ñoo bokk ndam li waaw te it ñoom Sénégal gépp ñoo war a sant suñu borom bu baax sëñ Tuuba sëñ Ahmadu Bamba mi mu leen sédde réew yi bari na lool waaye fii la waaw te daañ dem ba xam ne sëñ Ahmadu Bamba waaw li ma ci xam ak li ma ci gëm mën ma ko wax yëwu ma wax sama làmmiñ li ma ci xam ak li ma ci gëm mën ma ko du ma ko wax sama làmmiñ sëñ ma ko wax waaw sëñ ma ko wax sama làmmiñ amiin